kii salaatu an nabi gi sëñ Abdul Baaxi mu sax mu sàmba moo ma ko joxoon mu jóge ci sëñ Tuuba Cheikh Ahmadul Xadim sunu yaakaar tey ëllëg moo ko def waaye bokk na ci ay njariñam ku koy def dafa boole ngëneelul jéggalu ak julli ci yonent bi yëpp dafa ne ci salaatu gi nga xam ne ku koy def li nga weesu lépp dañ la koy jéggal li nga tollool it dañ la koy jéggal li nga jubli it suñu borom dalay aar musal la ci nga mën a def looy jéggalooti doo defate nu xar yàlla kon nag maa ngi koy baaxee taari bi yëpp bismillahi rahmaani rahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa axfir li جميع ما عصيته في الماضي والحال واعصمني من المعاصي في الحال والمآل آمين يا رب العالمين إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين julli juróom gu ne fukk ak benn boo la ko soog jot mayee nag amutub yam waaye lu mu gën a bari moo ci gën